voilà kon mbokk yi yéen a ngi en direct ci Buzz 221 HD ñoo ngi fi nga xam ne moom moo di ci Taïf waaye itam ànd ak fekk l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké ñu ñëw seet ci ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf moo warale ñu li nga xam ne moom moo di village yi nga xam ne moom moo nekk ci commune bu Taïf gis ngeen ko noonu moom la ñuy gis ci nataal bi moom ak ki nga xam ne moom moo di Diomaye Faye gis ngeen ko noonu mbokk yi gis ngeen ko noonu ñu wéyal mbokk yi wan leen li nga xam ne moom moo fi xew fii ci Taïf gis ngeen ko noonu gis ngeen image yi mbokk yi ñoo ngi fii ci Taïf waaye itam ànd fekk l'honorable député fekk si fii ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf bi nga xam ne xam nañu ko waaye itam ràññee nañu ko lool fi nga xam ne moom moo di ci Sénégal rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriote yi gis ngeen ko noonu ñu ngi fii nga xam ne moom moo di ci commune bu Taïf gis ngeen nataal bi ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf ak itam ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Bassirou Diomaye Faye ak itam ki nga xam ne moom la xale yi bëgg ñu naan ko Ousmane Sonko ñoom ngeen di gis ci nataal bi noonu ñu ngi fii ci Taïf j'aime leen li nga xam ne moom moo di live bi bu ko defee jëm ko woon ñëpp nit ñi génn nañu gis ngeen ko noonu ñoo ngi fii ci Taïf mbokk yi ñoo ngi fii ci Taïf oto boobu ci sunu kanam moom la Baye Djili Gueye nekk bokk ci Pastef Touba yore li nga xam ne moom moo di massification bi gis ngeen ko noonu nañu wéyal ba tey j'aime leen li nga xam ne moom moo di live mbokk yi waaye itam te partagé ko bu ko defee ñëpp mën cee jot gis ngeen convoi bi mbokk yi gudd na lool gis ngeen ko noonu convoi bi gudd na lool mbokk yi coalition Diomaye président ñu daal di ñëw fi nga xam ne moom moo di ci commune bi Taïf fekk si fi ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf mi nga xam ne ràññee nañu ko ci patriote yi waaye itam ràññee ko fii ci réewum Sénégal li nga xam ne moom moo di engagement am ak taxawaayam ci li nga xam ne moom moo di projet bii di projet Pastef tey ki nga xam ne moom moo di l'honorable député daal di koy fekk si mu di Cheikh Thioro Mbacké mu wërale ko fi nga xam ne moom moo di village yi nga xam ne moom moo nekk tey jii ci commune tey yéen a ngi gis jumaay Taïf ji mi ngi noonu nekk itam barabu Serigne Mbacké Soxna Lo bokk gis ngeen ko noonu nañu woyal mbokk yi ba tey di leen wan li nga xam ne moom moo di cortège bi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci Taïf gis ngeen ko noonu nee naa leen oto yi bari nañu lool waaye itam nit ñi bari nañu lool mbokk yi gis ngeen ko noonu nañu woyal mbokk yi gis ngeen ko noonu nañu woyal gis ngeen ko noonu ñoo ngi fii ci commune de Taïf gis ngeen ko Baye Djili googu ci sunu kanam waaye itam fàttali leen ba tey ñu ngi fii ci commune de Taïf fekk si fi ki nga xam ne moom moo di Mamadou Lamine Bara Diop ñu gën ko xam ci Diop Taïf bi nga xam ne moom ndax gis nañu taxawaayam bi nga xam ne am na ko ci détenu politique yi nga xam ne nekkoon nañu fii ci réewum Sénégal waaye itam ñu jàppal leen gis ngeen ko tey moom la ñu fekk si fii ànd fekk l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké mbokk yi gis ngeen ko noonu mbokk yi nañu wéyal di leen wan li nga xam ne moom moo di cortège bi lee gis ngeen ko fii ci Taïf la gis ngeen cortège bi oto yi bari nañu lool waaye itam nit ñi bari nañu lool gone yi ña nga topp ci oto bi di daw ñi ngi topp ci oto bi di daw mbokk yi gone yi ñi ngi génn waaye itam ñi ngi topp ci oto bi nga xam ne moom la ñu nekk gis ngeen l'honorable député mi ngi noonu gis ngeen ko noonu nañu woyal Diop Taïf la ñu daal di fekk si fii nga xam ne moom moo di ci Taïf mbokk yi partagé leen li nga xam ne moom moo di live bi waaye itam te j'aime li nga xam ne moom moo di vidéo bi bu ko defee ñu nit ñi mën koo gën a jot waaye itam bu leen fàttee abonné ci li nga xam ne moom moo di seen bi mbokk yi nañu wéyal ba tey gis ngeen cortège bi mi ngi noonu gudd ñu ngi wër barab bi nga xam ne moom moo di barabu Serigne Mbacké Soxna Lo ñu ngi fii ci Taïf mbokk yi ba tey gis ngeen ko noonu gis ngeen ko oto yi bari nañu lool gis ngeen ba tey oto yi dakkul nit ñi bari nañu lool waaye itam oto yi bari nañu lool gis ngeen ko noonu dañu dugg ci koñ-koñaan yi waaye itam def li nga xam ne moom moo di caravane
ginnaaw bi nga xamee ne ñëw nañu fii ci bëccëg ki nga xam ne moom moo di Mamadou Lamine Bara Diop ñu gën ko xam ci Diop Taïf wëree lañu li nga xam ne moom moo di commune de Taïf waaye itam yóbbu ñu ci village yu bëree bëri gis ngeen ko tey nag ñu nekk fii nga xam ne moom moo di ci Taïf waaye itam ndogu nañu ba pare gis ngeen ko noonu mbokk yi gis ngeen oto yi ñoo ngi fii dugg ci li nga xam ne moom moo di ci biir Taïf waaye itam def li nga xam ne moom moo di caravane wan leen li nga xam ne moom moo di xob bu baax bi mu di Diomaye président gis ngeen cortège bi bari na lool ay nit mbokk yi cortège bi bari na lool ay nit nañu wéyal ba tey dina wan li nga xam ne moom moo fi xew mbokk yi gis ngeen oto yi ñoo ngi nii ci àll bi waaye itam fàttali leen ne mbokk yi lii ba tey ban ko dalee def ba tey ci seewu gunu benn parti ci li nga xam ne moom moo di ci yoon wi mu di ci village yi mu di fépp loolu nag xamuñu lan moo ko waral ndax gis ñu kenn koo xam ne candidat la ñu gis ko ci terrain bi budul Pastef bi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii gis ngeen ko ba tey dañuy wéyal di la wan mbir yi leen cortège bi ba tey gis ngeen ko cortège bu gudd mi ngi gudd gis ngeen ko ba tey oto yi génnagun jeexagun gis ngeen ko noonu génnaat nañu këréewul dañoo toppaat ci sunu ginnaaw gis ngeen nit ñi bari nañu lool waaye itam nit ñi bari nañu lool mbokk yi boobee ban talee campagne ba léegi te seeguñu ak ay nit yoo xam ne ay candidat lañ ci li nga xam ne moom moo di terrain bi rawatina village yi nga xam ne moom la ñuy faral di dugg wala sax ñu ne waa Pastef ci la ñuy faral di dugg wala sax ñu ne coalition Diomaye président bi nga xam ne taxaw na waaye itam ku séenee jër réew mi nga xam ne moom moo di réewum Sénégal mbokk yi gis ngeen ambiance bi oto yi bari nañu waaye itam nit ñi bari nañu lool giseen leen vidéo bi te partagé ko waaye itam bu leen fàttee di abonné gis ngeen ko noonu mbokk yi gis ngeen ko noonu mbokk yi nañu wëyal ba tey nañu wëyal ba tey gis ngeen ko noonu j'aime leen li nga xam ne moom moo di vidéo bi mbokk yi mi ngi tàmbale gis ngeen ko noonu dañu woyal ba tey ñu ngi fii ci Taïf ci commune de Taïf ci suba ba léegi waaye itam wër ci ay villages yu bëree bëri doogu nañu ba pare moo tax ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di ci Taïf carrément gis ngeen ko noonu ba tey ñi nga ànd ak ñi nga xam ne waa kër ñoom ñoo di waa kër Birima Mangara yi gis ngeen ko noonu oto bii ci sunu kanam ci la Baye Djili Gueye waaye itam yore massification bu Pastef Touba ci la nekk waaye itam ànd ceeg ay nitam gis ngeen ko noonu nit ñi ngi génn di yuuxu waaye itam di tàllal seen loxo mu mel ne am nañu confiance ci coalition Diomaye bi nga xam ne jamono ji taxaw na gis ngeen ko noonu mbokk yi cortège bi bari na loolu ay nit sem leen li nga xam ne moom moo di live bi waaye itam te abonné bu ko defee live bi bañ a dagg mbokk yi loolu rek ngeen ñu manal ñu ngi fii ci commune de Taïf waaye itam fekk si fi Mamadou Lamine Bara Diop ñu gën ko xam ci Diop Taïf bi nga xam ne ràññee nañ ñu ko lool fii ci réewum Sénégal wala sax ràññee nañ ko ci engagement am ci parti bi nga xam ne moom moo di parti Pastef wala sax ñu ne coalition Diomaye wala sax ñu ne projet bi nga xam ne coalition Diomaye jamono ji daal dina koy porté nee nañu Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne moo jiital candidat bi nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye waaye itam di ko jàppaloo li nga xam ne moom moo di askanu Sénégal ngir mu defar li nga xam ne moom moo di réew mi gis ngeen cortège bi noonu oto yi bari nañu lool waaye itam nit ñi bari nañu lool gis ngeen ko noonu mbokk yi yéen a ngi koy gis noonu ba tey ñi ngi fi nga xam ne moom moo di ci commune de Taïf ginnaaw bi ñu fi ñëwee ci suba ba léegi nit ñi ànd nañu ki nga xam ne moom moo di Mamadou Lamine Bara Diop dugg ci li nga xam ne moom moo di village yi waaye itam ñu ndogu ba noppi dugg fi nga xam ne moo di ci ville bi ngir def li nga xam ne moom moo di caravane gis ngeen ko noonu mbokk yi ñoo ngi fii yéen a ngi gis jumaa yi Taïf ji gis ngeen ko noonu mbokk yi gis ngeen ko noonu ñi ngi def li nga xam ne moo di sunu caravane di wër fi nga xam ne moo di ci Taïf mbokk yi
gis ngeen ko noonu nit ñi bari nañu lool waaye itam mbokk yi oto yi bari nañu lool nañu wéyal ba tey ñoo ngi fii ci Taïf ginnaaw bi nga xamee ne ci suba ba léegi ñu ngi wër li nga xam ne moom moo di village yi maanaam dëkk yu ndaw ndawaan yi nga xam ne ñu nekk ci biir yi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne dañu fa daan ñàkk ay voix tey nag ñu dugg fa ngir waxtaan ak li nga xam ne moom moo di askan wi gis ngeen ko noonu ba tey ñi ngi ànd ak Mamadou Lamine Bara Diop ñu gën ko xam ci Diop Taïf bi nga xam ne patriote la boo xam ne bu engagé wu la yéen a gis image am noonu ci affiche bi waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké ñu ngi gis ba tey ki nga xam ne moom moo di la candidat Bassirou Diomaye Faye ci affiche bi gis ngeen ko Ousmane ma ngay yëngal Ziguinchor waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriote ñi nga xam ne ñoo fare ci département bu Mbacké ñu ngi yëngal fi nga xam ne moom moo di ci Taïf mbokk yi ni ñu wéyal ba tey di leen ko wan ni ñu wéyal mbokk yi ñu ngi fii ci Taïf ànd fekk Mamadou Lamine Bara Diop bi nga xam ne doomu dëkk bi la waaye itam di coordonnateur Pastef fii ci commune de Taïf mbokk yi gis ngeen ko noonu gis ngeen ko noonu ñi ngi ambiance Ousmane Sonko ma nga fa nga xam ne moom moo di ca Ziguinchor di ko yëngal waaye itam ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf ak itam l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké ak itam ki nga xam ne moom moo di Serigne Assane Mbacké waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Diouf Lambaye ñu ngi fii nga xam ne moom moo di ci commune de Taïf bay ci suba ba tey di wër li nga xam ne moom moo di village yi waaye itam tey ñu ànd fekk nga xam ne moom moo di Diop Taïf ngir duggaat ci biir dëkk bi bu baax a baax a baax def li nga xam ne moom moo di sunu caravane mbokk yi abonné leen tey partage li nga xam ne moom moo di live bi waaye itam tey j'aime li nga xam ne moom moo di vidéo yi mbokk yi gis ngeen ko ba tey ni ñu leen ko waxee ñoo ngi ci commune de Taïf ci suba ba léegi di ko wër ci village yi nga xam ne jàpp nañ ne Pastef amu ci woon ay voix ci li nga xam ne moom moo di législative yi maanaam yi nga xam ne jàppoon nañ ne gañe nañ leen ko waaye itam tey dañu fa dugg ngir baatar li nga xam ne moom moo di campagne wan leen candidat bi nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne wala sax ñu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xam ne kii di njiital Pastef di Ousmane Sonko mi nga xam ne xale yi bëgg nañu ko waaye itam sopp ko te yaakaar ko moo leen ko joxañ mu di Bassirou Diomaye Faye ngir ñu def ko li nga xam ne moom moo di 5e président du Sénégal mbokk yi yéen ngi ci Buzz 221 ba tey abonné leen te partagé li nga xam ne moom moo di live bi mbokk yi bu leen fàtte di dem li nga xam ne moom moo di vidéo bi ñoo ngi fii ci commune de Taïf ba tey ñu ngi ci commune de Taïf mbokk yi ñu ngi ci commune de Taïf mbokk yi nañu wéyal mbokk yi ñu ngi ci commune de Taïf gis ngeen ko noonu cortège bi gudd na lool nee naa leen oto yi bari nañu waaye itam nit ñi bari nañu nit ñi itam ñi ngi génn di waxtaan ak li nga xam ne moom moo di askan wi gis ngeen ko noonu mbokk yi ñoo ngi fii di dugg ci li nga xam ne moom moo di ci àll bi mbokk yi nañu wéyal ba tey nañu wéyal nee naa leen Ousmane Sonko ma nga ca Ziguinchor di ko yëngal waaye itam patriote yi nga xam ne ñoo nekk fii ku ci mel ne l'honorable député waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Mamadou Lamine Bara Diop ñu gën ko xam ci Diop Taïf mi ngi ci dëkkam waaye itam di def li nga xam ne moom moo di campagne am di wane ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye wala sax ñu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xam ne kii di njiital Pastef di Ousmane Sonko moo ko tànnal boppam wan ko li nga xam ne moom moo di askanu Sénégal ngir ñu fas yéene koo jël def ko li nga xam ne moom moo di 5e président du Sénégal mbokk yi nañu wéyal gis ngeen ko noonu mbokk yi ba tey ñu ngi ci commune de Taïf mbokk yi nañu wéyal ci suba ba léegi fàttali leen ñu ngi woon ci village yi waaye itam di fi baatar li nga xam ne moom moo di suñu campagne di wane ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye candidat bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko waaye itam nekk njiital Pastef moom moo ko choisir ngir def ko li nga xam ne moom moo di 5e président du Sénégal waaye itam ànd ceeg sénégalais yi nga xam ne nag ñoom ñoo ko bëgg waaye itam teg ci itam sopp ko lool gis ngeen ko noonu nañu wéyal mbokk yi
ñu ne ñu wëyal ñoo ngi fii nga xam ne moom moo di ci commune Taïf gis ngeen ko noonu gone ñu ngi yuuxu tanaan Sonko mel ne Sonko bayram bi lii doy na war mbokk yi j'aime leen vidéo bi te partage li nga xam ne moom moo di vidéo yi mbokk yi nañu wëyal ñu ngi dugg ci biir mbokk yi ñoom ñi ngi naan Sonko waaye itam ba tey ñu fàttali leen ne Diomaye la tànn def ko li nga xam ne moom moo di candidat am boy wàccal hey gis ngeen ko noonu mbokk yi yéen a ngi gis li nga xam ne moom moo di oto bi ñu ngi dugg ci biir fi nga xam ne gis ngeen ko noonu mbokk yi ñu ngi ci yoonu suuf bi gis ngeen ko noonu waaye itam ànd fekk li nga xam ne moom moo di cortège bi ba tey fàttali leen ne sunu cortège ki nga xam ne moom moo di Birima Mangara bi nga xam ne moom mooy ñëw nekk allié ci coalition Diomaye président gis ngeen ko mi ngi ci biir moom itam ci li nga xam ne moom moo di cortège bi nañu wëyal mbokk yi gis ngeen cortège bi noonu oto yi bari nañu waaye itam nit ñi bari nañu lool gis ngeen oto yi mbokk yi gis ngeen ko noonu partagé leen li nga xam ne moom moo di vidéo bi waaye itam te zem ko mbokk yi gis ngeen cortège bi yéen a ngi gis cortège bi abonné leen te partagé li nga xam ne moom moo di live bi mbokk yi waaye itam bu leen fàtte di j'aime vidéo bi bu ko defee live gën a mën a am doole gis ngeen ko noonu mbokk yi oto yi ñi ngi daw wallaay ñi ngi daw gis ngeen ko noonu ñi ngi dugg ci biir waaye itam dugg ci biir fi nga xam ne moom moo di ci Taïf gis ngeen ko noonu waaye itam abonné leen te partagé li nga xam ne moom moo di live bi mbokk yi j'aime leen vidéo bi gis ngeen ko noonu ñoo ngi fii ci commune de Taïf ànd fekk ki nga xam ne moom moo di Mamadou Lamine Bara Diop bi nga xam ne doomu dëkk bi la ñu gën koo xam ci Diop Taïf waaye itam xam li nga xam ne moom moo di engagement am ba tey ñu ànd ak moom ne fàttali leen ba tey ci suba ñi ngi woon ànd ak moom dugg ci li nga xam ne moom moo di village bi maanaam ci commune de Taïf village yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ginnaaw bi nga xamee ne nag ndoogu nañu ba noppi ñu dugg ci li nga xam ne moom moo di ci biir dëkk bi waaye itam fas yéene continuer li nga xam ne moom moo di seenu campagne wane ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye candidat bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko moo ko tànn waaye itam wan ko li nga xam ne moom moo di askanu Sénégal ngir ñu fas yéene koo def li nga xam ne moom moo di 5e président du Sénégal gis ngeen ko noonu ba tey gis ngeen cortège bi mi ngi dox mbokk yi dañuy woyal ba tey di leen wan li nga xam ne moom moo fi xew fii ci commune de Taïf ñu ngi dugg ci biir àll bi mbokk yi Mbaye Faye la illa gis ngeen ko noonu gis ngeen ko waaye itam oto yu bari nañu lool F7 TV takk ndeeru askan bi gars yi seen leen aimé partage live bi bu leen neexee ngeen commentaire lu waaye laaj ñu tontu la ndax ñu ngi jàkkaarloo génn sama bone ba rot na ko non sama airport moo war benn ba man bone bee rot bone bi xaa ngeen dogu la saay fee la rot ci kaw fee la ko mënuma taxaw nga dégg gis ngeen ko noonu nañu wéyal ba tey ñu ngi ci Taïf ba tey waaye itam ñu ngi ci biir maanaam ci àll bi gis ngeen ko noonu yéen a ngi gis oto yi yéen a ngi gis itam ñi nga xam ne moom moo di nit yi coalition Diomaye président ñoom ñoo fi daal di ñëw gis ngeen ko noonu gis ngeen ko nañu wéyal ba tey mbokk yi gis ngeen ko noonu caravane bi mbokk yi rëy na lool nee naa leen caravane bi rëy na lool oto yi bari nañu waaye itam nit ñi bari nañu lool gis ngeen ko noonu sopp nañ la wallaay waaye wi neex na gis ngeen ko noonu mbokk yi gis ngeen ko noonu
gis ngeen ko noonu gis ngeen ko noonu gis ngeen ko noonu yéen a ngi gis ambiance bi mbokk yi fii ci Taïf gis ngeen ambiance bi yéen a ngi gis oto yi itam gis ngeen ko noonu ambiance bi nga xam ne moom mooy xew fii ci Taïf mbokk yi nañu wéyal j'aime leen vidéo bi waaye itam te partage li nga xam ne moom moo di live bi mbokk yi nañu wéyal gis ngeen ambiance bi nga xam ne jamono ji patriote yi ñu ngi koy daal di def ila Darou Salam la ñuy wax nee nañu ila Darou Salam la ñuy wax mbokk yi gis ngeen ko noonu jigéen ñi ba tey gis ñu ginnaaw ñi nga ànd ak ñun ci suba ba léegi ñoom gis ñu ci ginnaaw gis ñu ginnaaw mbokk yi gis ngeen ko noonu gis ñu ginnaaw jigéen ñi ñoom itam ñu ngi topp ci cortège bi gis ngeen ko noonu nañu wéyal mbokk yi nañu wéyal gis ngeen Baye Djily ngoog ci sunu kanam yore massification bu Pastef Touba mbokk yi gis ngeen ko mi ngi ci sunu kanam noonu moom moo dugg rek moo dugg rek doo ko da nga ko bëgg a jël dañuy dem ah loolu la mooy problème moom du ko jar waaw gis ngeen ko noonu mbokk yi ma jël beneen rek ah dañ cee yor yu bari yor nga ci yu bari bone yaa nga bari gis ngeen ko noonu gis ngeen ko noonu mbokk yi yéen a ngi koy gis noonu yéen a ngi gis li nga xam ne moom moo di ambiance bi gis ngeen li nga xam ne moom moo di ambiance bi mbokk yi ambiance bangoog ambiance bangoog ambiance bangoog mbokk yi gis ngeen ko noonu baa ngi noonu ci ginnaaw gaa yaa ngi taxaw ci mbedd yi